dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. léegi nag koo xam ne dafa am soxnaam maa ngi leen di jox boole gu doy waar wala nga am sa boroom kër wala sax sa doom jubuwu la wala sax sa mbokk sa waajur muy bu góor wala bu jigéen jubuwu la wala sax ki nga bëgg a takk ngeen am ay jafe-jafe mbokk yi lii may bëgg a wax képp koo xam ne defal nga ko ki nga bëgg mu jublu la bu soobee suñu borom seen diggante seeni xol dana mel ni mburu ak suukar wala mburu ak soow wala cere ak soow nañuy jaxasoo ci neexaay seen diggante dana mel noonu ba noppi li ca gën a yéeme mooy dëddale du leen jàpp maanaam lii boo ko defee ci ab diggante suñu borom day boole xol yi waaye dëddale du leen mën a jàpp ndax dafa àndaale kaaraange goo xam ne anti dëddale lay doon waaw anti dëddale nuñ koy waxee ci tubaab détachement wala mën naa tudd détachement c'est normal ci yoon anti détachement du dëgg waaw man ngeen bu ngeen comprendre rek baax na aju moo boobu la ak du boobu ak yooyu yëpp day gudd bu ngeen comprendre li ma bëgg a wax rek ça va aller ñu jàll ci leneen du dëgg mu ngoog da ngay wax rek message yi tàmbalee dàq ñu lay ñii naan nii la ñi naan nee la mais ba tey ci synonyme yi la rek waaw détachement mën nañ koo tuddee dëddale mu ngoog waaw léegi ki nga xam ne dangaa bëgg mu jubu la ngeen bëgg seen xol yi doon benn bu dee sëy bu am coow jëkkër ak jabar yoo xam ne mënuñoo juboo yaay ak doom yu mënta juboo baay ak doom yu mënta juboo famille bu mënta juboo ñaar ñu mënta juboo surga ak ka muy liggéeyal fexeel ba lii moom insha allahu taala ngeen def ko da ngay bind aay bii nga xam ne mooy wallahu xalaxakum wa ma taxmaluun nga adat sa turu soxna nga bind ko bu dee soxna si moo koy def na adat turu boroom këram mu bind ko bu dee dooma koy def baayam na adat turu baayam bind ko bu dee yaaya koy def doomam na adat turu doomam bind ko bu dee dooma koy def yaayam na adat turu yaayam bind ko maanaam lii li tax ñu am fierté ci joxe ko mooy amul ngaañ maanaam dafay boole ay xol waaye amul ngaañ du ay noob yii ngay def nit mu topp ci sa ginnaaw mel ne ko dof de déedéet yii dafay boole ay xol ba ñu mel ne benn seeni xol jaxasoo ba kenn dootul mën a dox seen diggante da ngeen di bëggante par force insha allahu taala léegi nag turu ki nga bëgg mu jublu la muy sa soxna wala sa boroom kër sa yaay sa doom sa baay sa lu mu manti doon boo adatee turam nga bind ko wallahu xalaxakum wa ma taxmaluun boo noppee nga def ko saafara mu naan ci sangu ci lii ki nga koy def mën naa xam ne lii nga ci jublu wala bu ko xamut it ba tey baax na mën naa mel ne saafara nga koy jox mu sangoo nga fexe ba defal ko ci lu muy naan nga fexe ba def ko ci lu muy sangoo insha allahu taala bu ci naanee sangu ci moom xaw ma kan ci àddina bi waaye bu àddina sépp doon tàqalikoo moom yéen ñaar ñii wala yéen ñett ñii wala yéen fukk yii wala yéen ñii yii ko def bu soobee suñu borom du ngeen mës a tàqalikoo ci àddina léegi nag bu fekkee ki nga xam ne da koo bëgg a def ci mbooloo maanaam koo xam ne mbooloo la ko bëgg a def loolu itam dafay lu am solo maanaam koo xam ne dafa bëgg a boole am mbooloo ci misaal dangaa duggoon fii RFM nga bëgg a boole ay nit yoo xam ne dangaa bëgg ñu ànd doon benn bu boobaa ñoom jëruñ ñuy sangu da ngay ada turu ñi nga bëgg ñu booloo ci misaal comme par exemple Assane Diouf boo ko adatee mu jox la 447 nga adat Diop RFM plus 2 plus 200 plus 80 plus 40 nga adat Mamor Mbacke 40 plus 1 plus 40 plus 40 encore sama tur ak bëri 40 xam naa 40 milliards la plus 6 plus 200 yi moom 200 milliards la plus 22 muy Mbacke ji léegi nag nga boole ci comme Makhtar Samb da ngaa bëgg mu dugg ci moom itam da nga ko ciy boole 40 600 400 1 200 62 waaw kay ci misaal daal ñun ñeenti ñii ñoo féewaloo
nga bëgg ñoo boole léegi kon du jar kenn ku nekk ngay da ngay boole tur yépp nga fois ko léegi ñun ñeent boo boolee suñu tur mi ngi doon 2430 bu boobaa kon wallaahu xalaxakum wa maa taxmaluun 2430 nga koy bind léegi boo ko bindee 2430 boo noppee ñun ñi nga xam ne ñun la ci suñuy tur nekk fexeel ba mu dugg suñu gémmiñ soit nga def ko ci lu ñuy naan ndox wala nga def ko ci café wala nga def ko ci ataaya wala nga def ko ci meew wala nga def ko ci soow wala nga wis ko ci ceeb bu ñuy lekk wala sandi suñu war a lekk fexeel ba mu dugg suñu gémmiñ bu soobee suñu borom nu ñu noonoo woon rek danañ mbëggante ko mbëggeel ko raw kon loolu it ngeen bàyyi ci xel am na solo te it wax dëgg yàlla lu ñuy jar bu la lu wér la loo xam ne ku ne mën na koo def ngeen bàyyi ci xel. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yàlla na yàlla def jàmm wasalaam.